seen mbokk la Njaay Jóob mooy wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag nu am mbégte lool am farxan wa masruuran ci jataay bii nag day jataay bu yéeme may wax nag ci kaddu sëriñu daara yi ci ndigalu sëriñ Dame Ndiaye. tey nag suñu ñëwee premièrement danaa wax tuuti rek nuyu sunu baay taala mi nga xam ne moom liñ ci wax ci moom doy na kenn mënut a wax ci moom ndax nag moom dafa doon xam-xam la ko ñëpp xam. sunu ñëwee ci sunu baay Cheikh Mbow moom kooku leneen la ci ñoom rek mboolem lu waay soxla woon ci histoire tey ci ñoom rek boo demoon ci moom gis ko moom mii day keroog ba Cheikhul Khadim di joxoñ Serigne Makhtar bi daloo ne ko boo demee nga dem ba gànnaar. maamam moo moomoon toole bàyyi moomoon toole ci gànnaar kon kooku su jàngalee dafa war a jàngale bu jàngalu dafa war a jàngale fu Serigne Touba joxoñ Serigne Mokhtar Bintaloo dal fa léppam di moom mii te ba léegi mu ànd ak ñoom ngir jëmmi yàlla jërë ngeen jëf yéen kenn mu leen a fay. waaye nag lu ne am na foo xam ne nag foofu la ñuy joxoñ mooy kan mooy sunu xarit sunu soppe nga xam ne mënuma wax ci moom ndax dafa ma jiloo xam ne wallahi alazim law lak sàmbataal nun ñii ñu bare sunuy doom daañu réer ndax ustaas yi dafa ma lebal loo xam ne mënuma koo fay ndax lan la ma lebal koo xam ne ab taawam man mii la ko tuddee kon ku la jëkk tudde doom mënoo koo fay kon oustaz jërëjëf yal na la yàlla fay te nga yàgg lool te wér ci barkeb Cheikhul Khadim ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko maam Mbargaan waxee wax na dëgg de man allama harfan fa huwa mawlaak képp koo xam ne moo la jàngal benn araf mooy sa sëriñ te kat noonu ko maam Mbar waxee léegi da ngeen ko dikkat bu baax am na foo xam ne bu ñu fa taxawee dañ naan la ki la jàngal day mel ne nag moo sut sax waajur wi ndax dañ ne la buñ la indee ci sëriñ bi bu la sëriñ bi ne ba siin mémoro ñu jéggal donga bi jéggal sa waajur jéggal ke ko doon jàngal ana ke ko doon jàngal mooy kan man kuntum ghayra ummatin ukhrijat linnaas mooy ñoom ñi nga xam ne dañoo tànn ci ñoom ñooy xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ñoom ñoo gën ci nit ñi gis ngeen ñii ngeen gis tey ñu teg leen fi tey ñun ñëpp ñoo ñu gën yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne mooy jàng ba noppi jàngale ko xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu te sàmbataal nag mboolem daaree fi nekk waxoon naa ko ci audio mboolem daaree fi nekk juróom-ñaar yi fa nekk juróom-benn moo leen jàngal man mii sama daara juróom-benn nga fa juróom-benn yëpp moo leen jàngal samay doom jàngal ñëpp noonu la ko jàngalee ñëpp ñii nga tiini si ñaa nga fenn ko am licence moo tax sama jarbaat am licence moom sàmbataal kenn mënu koo fay ña nekk sañ bambara tey di jàngale di samay rakk tey jii ci kër sëñ Mouhidine moo leen jàngal kon oustaz kenn mu la fay waaye nag na ngeen xam ne oustaz nag li tax may seede ci moom dafa doon alquran xam ngeen kan mooy oustaz ku xamut xamoo te ku xamut na nga laaj oustaz maamam ma nga jógoon Fuuta dal fii ci Kébémer doon jàngale nekkoon ab sëriñ di jàngale boo demoon tey seeni doomi baay li may wax moom xam na ko doomi baay daam taal ñoom tey ñoo yor Fuuta ay sëriñ lañ ay sëriñ jàngalekati alquran lañ kon oustaz lii mu def da koo donn al ulama warasatul anbiya ci la bokk kii mooy oustaz kon oustaz bu ñëwee samp ñoom rek te oustaz man nag moom ñoo jàngaloo defandoo alifun baawun taawun fii ci mbaar mi jàngadoo ba am certificat ak brevet arabe man ñu ne ma lan da ngay jàngale ji wala Europe ma tànn Europe oustaz ñu wax ko mu ne day jàng gañe na vase gañe nga yaa oustaz ndax tey fii nga nekk tey maa fi war a nekk man ak yow nu àndandoo ko looloo taxoon ma dabaatal ko bi ma ñëwee oustaz ma ne la xam nga lu ma bëgg comme que taal nga ci soow bi baal ma taal ci penk bi ñu daje ma samp daara yow mii laay roy kii may mooy sama idole ne ko ñëpp xam benn lañ nag duñu ñaar musu ñëw réeroo ci dara ak fu mu mën a nekk ak foo mën a nekk lii maa ngi woon ci Ndakaaru tëdd fajar laa fa jóge ma ne ko sa bés fokk ma taxaw fi mënu maa ñàkk fa maa ngi woon sama yittey bopp
waaye yitte oustaz mooy sama yitte kon nag oustaz yal na la yàlla fay yal na la yàlla taxaw keroog ba ngay samp njóobeen métti woon na oustaz keroog ba ngay jóge waalo di samp ci njóobeen métti woon na nga samp ba nga sampee njóobeen xam nga loo wax daare ji du daare njóobeen daare ñoom rek laa koy def na ñëpp ñëw ñu jàng amul murit amul tijaan amul xaadir jullit laa woote te kon nag yow xamoon nga talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima noo ko jàng na woon ca Manarul Huda kon nag oustaz man daal dana may gàttal ci oustaz parce que su may wax ci oustaz temps bi yëpp dinaa ko jël mënumaa jeexal ci oustaz ndax ku fi nekk jàngal na sa doom wala mu jàngal sa brak wala mu jàngal sa sët kon oustaz tey jii wallahi al azim ab oto la waroon a war di dox waru woon a dox mboolem ñu ngi fi topp tey li fi oustaz def fii ci xam-xam amu fi tey maa leen koy seedal wa ma sahidna ila bi ma alim na oustaz jërëjëf yàlla na la yàlla fay yàlla na nga fi yàgg lool te tawila naa umrana joojee yi Cheikhul Khadim da wax yàlla na ko yàlla sotti te nga yàgg fi te wér loo yàgg déwul yaa oustaz jazakallahu xayran xayra jaxrak farhan wa masruran yaa axi yaa habibi jërëjëf yaa oustaz jërëjëf yaa oustaz